Yolongal TV site bu bees bi gaay yi di yefal ngir mu nekk télé non bul ko xeeb kaay fii ñu yefal. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi benn soxnaa ngi nii boo xam ni bi muy am 18 ans ci lañ ko may borom këram bi mu ngi amoon 30 ans maanaam fanweeri at. bi ñu ko mayee borom kër moom soxna si sawaroon na lool ci dem sëyi ndax jàppoon na ni bu demee foofu dana fa am liberté par rapport ak bu mu daan nekk ci kër way juróom yi daawuñu ko may muy génn dañ ko daan tëj rek ngir di ko toppatooloo boppam. ginnaaw ba mu sëyee ci kër jëkkëram nag bi ñu toogee ab diir rek rakku jëkkëram ji daal di ñëw ci kër ga ngir seet si jëkkëram ak soxna si. rakku jëkkër ji daal di seetlu ni moom soxna si kat du julli fonkul ay mbiri diineem toppatoowul dara ci lu jëm ci wàllum diineem. ci loolu nag ci la demee waxtaan ci ak borom këru soxna si di ko xamal ni sa soxna si daal bu ma sañoon di nga koy labiré ngir muy toppatoo diineem rawatina muy julli waxtu juróomi. bi loolu amee borom kër bi daal di dem ci soxnaam si di ko xamal ni dama bëgg ngay julli ngir fonk sa diine toppatoo sa ndigalal borom waaye loolu taxul soxna si moom toppatoo loolu daanaka da koo dégg rek waaye taxul mu jëfee ko benn yoon. ginnaaw loolu nag moom soxna si daawul nangoo ànd ak borom këram bi benn yoon ngir génn di ànd ak moom di génn ndax kat borom këram bi magee na ko lu baree bari. loolu taxoon na borom kër bi daal di koy xamal ni kon day del toog ci kër gi waaye duma la bàyyi ngay génn benn yoon di dem fenn ginnaaw doo nangoo ànd ak man di génn. loolu taxoon na moom soxna si daawul génn dem fenn ci kër gi rek la daan toog waaye daan faral di wéttalikoo li nga xam ni moom mooy internet daan dugg ci Facebook bi ak WhatsApp bi ak mboolem xeetu réseaux sociaux yi rek di fa nekk di connecté wu lu baree bari. loolu sababu moom soxna si mu daal di fay xamanteeg nit ñu baree bari rawatina ay góor daan faral di waxtaan ak ñoom daal di leen wax ay problème am di ci waxtaan ak ñoom. ci loolu nag moom ku jigéen ki ci la seq ak benn waay boo xam ni ñoom ñaar dem na ba mbëggeel daal di dox seen diggante te teewul ku jigéen ki moom mu ngi sëy waaye da daan faral di côté mboolem li mu daan jëfandikoo rek ci wàllum réseaux sociaux da daan faral di côté ba nga xam ni jëkkëram duñ am accès benn yoon ngir xam li mu nekkee. waaye moom da daan faral di bàyyi ba borom këram génn rek mu daal di nekk ci internet bi di waxtaan ak góor ñi rawatina kii nga xam ni ñoom ñaar dañoo mujj bëggante. ci loolu nag borom këram daal di dem ba seetlu ci soxna si ni toppatootu ko xamatul ci lu muy dugg xamatul ci lu muy génn maanaam moom daal dara lu war ci diggante jëkkër ak jabar doxatul seen diggante maanaam soxna si faaleetu ko di nekk ci boppam ak di nekk ci internet bi. borom kër bi loolu daal di koy jaaxal lool. loolu tax borom këram bi daal di koy woolu daal di koy xamal ni yow day seetlu naa ci yow ak soppeeku gu doy waar lool waaye bëgg naa nga dellu ca na nga nekkee woon bu loolu mënta am nag man ak yow dinañ ñaanalante maanaam dinaa la fase. waaye soxna si moom taxul benn yoon mu dégg li ko borom këram wax ndax jàpp na ni saa yu ko borom këram bi fasee ñi mu nekk di connecteel ci internet bi dinañ ko takk mu continuer nekk ci internet bi rek di waxtaan ak waa jooju muy bëgganteel ak yeneen yi góor ndax jàpp na ni saa yu ko borom këram fasee dina gis ku ko takk ca saase. ginnaaw ab diir soxna si moom ba tey nanguwul soppeeku benn yoon nanguwul topp ndigalal borom këram nanguwul def benn yoon li ko borom këram wax ci loolu nag ci la ko borom këram bii daal di fasee mu daal di ñibbi seen kër. ginnaaw bi soxna si ñibbee këram toog ñaari at yoo xam ni gisatul kenn ci ñi mu doon waxtaanal ci internet bi mboolem ñi ko bëggoon mboolem ñi ko doon dig takk ñoom ñëpp daal di koy mujj abandonné xamatuñ ci lu muy dugg xamatuñ ci lu muy génn maanaam ñoom ñëpp dañ ko mujj bàyyi soxna si daal di wéet lool. loolu nag daal di koy jural seen kër mujj nekkaat kasoom comme na ma ko nekkee woon mu daal di wéet di tëju du génn dem fenn mu daal di rëccu loolee lépp. kon mbokk yi histoire bi liñ ci mën a jàngee bari na lool ndax lii dey bari na ñu koy dund ci jamono jii muy li ñuy wax infidèle képp ku koy def baye boo nga bàyyi ko ci saase ndax lii soxna si di dund rek la lay jural ay rëccu yoo xam ni doo xam foo koy waxee. wasalaamaaleykum. Yolongal TV site bu bees bi gaay yi di yefal ngir mu nekk télé non bul ko xeeb kaay fii ñu yefal.